ndaanaan du ci at yee doo ko dégg ci lu suufee su pënd bi wuree ku mu neex ne yaay daane ndaanaan du parloo day am respect. jëf mbokk internet yi ñu seetaan ci Pikine Plus TV ñu ngi jàkkaarloog Mouhamed Sambou candidat présidentiel 2024 di président mouvement bu mag bi la nga xam ne mooy la relève le grand mouvement la relève donc di jàmbaax loolu macha allah Mouhamed Sambou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Mbaye Karim. namoon naa la. waaw ñu ngi lay ziar bu baax. borom dëkk bi. waaw ñu ngi lay ziar bu baax borom Ziguinchor borom Mulomp borom Bignona macha allah. en tout cas ñu ngi lay siyaar ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi seetaan. waaw asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen nuyu di ziar ñëpp ñu ñuy seetaan fii ci biir Sénégal ak ci diaspora bi am mbégte ak contentement lool. fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne ni moom la ñuy wax Mbaye Karim. ok yow yaay candidat bi nga xam ni moom mooy Mouhamed Sambou Espoir 2024 naka la juddoo. waaw Espoir 2024. Mbaye Karim. ñun dañu jiite mouvement bu ñuy wax grand mouvement la relève. waaw mu doon mouvement boo xam ne dañ ci bëgg indi rupture. changement ak transformation bi Sénégal yëpp di xaar. nekk ndaw liggéeyee ci diaspora bi ci multinationale yi gën a mag diggante Europe ak Amérique ba pare nag am ay implication yoo xamante ne ni fii ci biir Sénégal def nañ ko fii ci wàllu social ci wàllu développement. ak entrepreneurs yi ak ñi nga xam ne ñoo jiite mbootaay yi muy groupement yi mooy GIE yi ak jeunesse bi loolu nag buñ ko waxee moo tax ñun ñu samp suñu ndënd jàpp ni fii ci réew mi Sénégal dañu soxla ay ndaw te ndaw yooyu nag mënuñu def leneen lu dul ñu ut koo xamante ne ni moom moo leen di jiite moom mooy xool orientation yi nga xamante ne moom la xale yi soxla bu ko defee ñu àndandoo liggéey pour le changement définitif. ok ñu gis mat na 2 ans 3 ans nga wàcc ci terrain bi doon wax ak askan wi mu mel ni teel ngaa préparé lu ñu mel. waaw xam nga politique boo ci nekkee du ñu def comme suñu moroom yëpp. maanaam dañuy bàyyi ba élection présidentielle rek jublu ci li nga xamante ne nii moom mooy pré campagne di waxtaan ak askan bi ñun nag bu ñu yëkkatee. lii nga xamante ne mooy mouvement grand mouvement la relève dañu ne foog ñu dem ci àll bi waaw foog ñu dem ci gox-goxaan yi waxtaan ak population bi saafanteeg ñoom xam lan mooy seen i jafe-jafe ba pare tëgg ko ci benn programme boo xamante ne moom lañ bëgg jagleel Sénégalais yi lii nag bañ ko commencé mat na plus de 2 ans dugg nañ ci àll bi def ay rentrée politique ci dëkk yu mel ni Casamance ci fële ci Mulomp département wu Bignona dem nañu Rufisque def fa tamit benn rentrée politique ñu jóge fa dem Diourbel def fa beneen rentrée politique yi sax def nañ ko ba ci diaspora bi waaw def nañu Bruxelles def nañu Paris def nañu Londres loolu rek pour wane ni Sénégal fii boo fekkee ni da nga fi nekk candidat wala nga nekk nit koo xamante ni da nga bëgg sa réew bëgg nga changement li ñuy xaar mooy foog nga dem fekki askan bi xam lu ñuy dund xam jafe-jafe ñuy dund ci liggéey boobu nag la ñu nekkoon di ko wéyal ba mu fës moo waral tey ñu samp coalition Mouhamed Sambou Espoir 2024. ok ñu gis ni ànd naa ak yow man Ziguinchor ngay doomu Ziguinchor doomu Mulomp Bignona ma gis ni la teertoo mu mel ni ñoom it préparé woon nañu seen doom. waaw xam nga liggéey boo ci nekkee tey lu toll ni réew da ngay waajal lu ne. maanaam ci sa famille lay commencé. ci sa quartier ci sa village fi nga xamante ne nii foofu nga sosoo foofu la sa parents yi sosoo nga dem ñu ñaanal la bu ko defee nga wax leen seen bëgg-bëgg wax leen yow li nga xam ne moom moo la yëkkati ak li nga xamante ne moom nga bëgg foofu noonu fi nga dëkk ak fi nga xamante ne nii moom mooy réew bu ñu bokk ñun ñëpp. loolu nag Mbaye Karim dafa nekk démarche ak approche boo xamante ne ni ñun def ñu soxal lool ndax dëkk bi politique nag tey fu mu toll nii ñëpp xam nañ ni. ñu ko nit ñi gisee dañ ko ñaawlu trop ci doxalin bi. loolu nag ñun dañu jàpp ni lu warul la ndax politique lu noble la. politique mooy loo xam ne nit ci la ñu mën a defaree réew. ci mën a tabaxee nit ci la ñu mën a def changement bu ñu soxla. ak avancement ak développement bi réew mi sax. ci sa programme gis naa nga def ci pôle capital humain ak pôle de développement pôle de réforme ak yu bare yoo xam ne mi ngi ci biir programme mu doon lu am solo est-ce que mën ngaa ñëwul tuuti rek ci sa programme tuuti rek. waaw jërëjëf xam nga programme bi li tax ñu def ko dama ko wax sànq mooy maanaam dañu wàcc ci base bi. waxtaan ak population bi. def benn diagnostic xool li nga xamante ne ni moom la fi politique yi def depuis boobu ba léegi. ñu gis ni politique bu nga xamante ne ni moom la fi gouvernement yi jot a jaar ñoom ñëpp pratiquement def nañu alal bu dul jeex
jox nañu ay responsabilité ay nit yoo xam ne dañ ko war a doxalal waaye tey la askan bi gën a sonn donc ñu jàpp ni orientation ak stratégie bi nga xamante ne ni moom la gouvernement bi di doxee am na ci loo xamante ne ni moom mooy indi échec maanaam luñ ci soxla woon ci résultat duñ ko am mooy dañu fàtte benn mbir mooy balaa ñuy def transformation wala ñuy def infrastructure di ci dugal xaalis bu bëree bëri dañu war a tabax li ñuy wax nit moo tax ñu ne capital humain bu ñu ko waxee dañ suñu xel day dellu ci santé mooy loo xamante ne ni fii lu jafe-jafe la pour askan bi seen xel day dellu ci éducation day dellu ci li ñuy wax culture day dellu ci li ñuy wax ressources humaines sport ak lépp li nga xamante ni dafa aajo ci wàllu yaram bu ñu jógee foofu nit ki bi nga xamante ne ni jox nañ ko jumtukaay yi mu soxla jox nañ ko alal xaalis bi nga xamante ne ni bu amee xëy dina ci mën a yore njabootam dina ci mën a yóbbu nit ñi ñu dem jàngi dina ci mën a faju dina ci mën a ut logement bu mu dëkkee loo xam ne du cher trop bu loolu weesoo léegi nga dugg ci institution yi mooy lay permettre nga mën a def benn réforme lu ñuy wax ay coppite yoo xam ne lu ñu teg yenn ñi nga xamante ne ñoom tey ñi ngi ci groupement yi dañuy xool tey groupement yi bu ñu demee rencontrer leen ci gox yi ñu nekk ñoom kenn dematul ci li nga xam ne ni état bi moom la fi teg moom mooy crédit mutuel yëpp ndax taux d'intérêt yu ñu leen di laaj dafa cher donc dañuy dem ba nga xamante ne ni service yooyu nit ñi gedd nañ leen ndax gisatuñ ci seen bopp ñu ne nag loolu foog ñu changer ko pour mën a permettre groupement yi nga xamante ne am na fii ci biir Sénégal ñoom ñu mën leen financer te duñu yëg noonu trop jafe-jafe yi nga xam ne ni moom la ñuy am pour mën a rembourser bu loolu weesoo ñu ne dañuy def développement ndax nit ki bu fekkee tabax nga ko changer nga ci institution yi ba nga xamante ne ni mbir yi diisul mbir yi cherul muy entrepreneuriat muy ñëpp ñu nekk ci entreprise nekk ci secteur privé ñoom ñu wàññil leen li nga xamante ne ni moom mooy taxation yi ñu wàññi leen facilitation yi nga xam ne moom mooy permettre ñu mën leen accompagner ñu mën a def formation yi ci war bu loolu weesoo dañuy jublu ci li ñuy wax développement nag moom mooy koom ndax nit ki tabax nga ko alal boo ko jox dina ko mën a sàmm dina xam fan lay jaar dina am formation bu doy ndax bu créer entreprise wala mu créer GIE wala mu créer association dina ko mën a téyel boppam. ok ñu gis candidat yi bari na lool mu tollook 200 et quelques am na ci ñoo xam ni daanaka ñu ngi doog wàcc ci terrain bi am na ñoo xam ne aussi nekkoon nañ ci depuis yow loolu naka nga ko gisee. waaw xam nga tey bu ñu xoolee tey nombre de candidatures yi wax dëgg yàlla bëri na lool. ndax xaaruñu woon tey Sénégal ñu toll ci lu mot plus de 200 jàpp naa ci dernier chiffre 236 candidats. lu muy indi rek mooy dafay indi benn échec par rapport ak li ñu fi jot a gis depuis boobu ba léegi ndax sénégalais bu toog am jaar-jaaram xëy ne moom am na dogal wala am na xalaat mën ñu ko bañal parce que candidat yëpp tey ay sénégalais lañu te seen gis-gis xëy na ci dëkk bi nu muy doxee loolu moo tax ñoom ñu ñaawlu ko ba ñoom ñu mën a inscrire sur lépp lu nga xamante ne ni moom la ñuy wax tey la rupture ak la relève bi nga xam ne ni moom la ñuy woote mais lu ñuy ñaan ci candidat yooyu mooy ñu jéem a indi li nga xamante ne ni moom la ñuy xaar ci ñoom maanaam ñu jiital l'intérêt général bu kenn jàpp ni moom mooy la solution parce que dañu jàpp ni tey Sénégal fu mu toll ak jafe-jafe yi am ci àddina bi jafe-jafe yi am fépp ak crise yi nga xamante ne ni moom lañ fi jot a jaar il faut que ñu ut ñun lu ñuy wax un ensemble d'organisation un ensemble de personnes ressources ñoo xamante ne ni ñoom dinañ d'accord ci benn programme dinañ d'accord ci benn vision dinañ d'accord ci benn ambition pour mën a yore réew mi ñun nag ñu ngi waxtaan ak yeneen candidats yi am na ci yenn plateforme yoo xam ne ñu ngi ci di ci waxtaan pour mën a tëral li nga xamante ne ni moom mooy njëriñu Sénégal ñun ñu fàtte suñu bopp pour une première fois bu ko defee Sénégal askan wi mën ci gis seen bopp. Sénégal am na gaz am na pétrole am na lépp ndax dañ koy jëbbal dañ koy jox loxo yoo xam ni xamul liggéey bi tey sellul. waaw xam nga loolu tey ñun suñu wërsëg la boo xamante ne ni wax dëgg yàlla Sénégal ñun war nañu mën a permettre ñu bokk ci nation yi nga xam ne ni ñoom ñoo gën a avancé du ma wax nation yoo xam ne ñoo gën a développé ndax yàqu-yàqu yu bëri na pauvreté bi moom sori na te wala metti na metti boo xam ne mën nañ jàpp ni ñun ak ressources humaines yi nga xam ne yore nañ ko fii ci Sénégal ak fii ci diaspora bi fi nga xamante ne ni man foofu laa nekk ma nekk en contact ak ñoom liggéey ak ñoom ci ay projet liggéey ak ñoom ci fànn bu ne mu nekk ay ñin ñoo xam ne ni ñoom ñëpp ay patriotes lañu te tey taxaw nañu pour lépp loo xam ne mooy gaz lépp loo xam ne ni mooy pétrole lépp loo xamante ni moom mooy ressource naturelle bi nekk biir Sénégal yëpp
ñun ñu mën ko téyel suñu bopp. ndax xam-xam boobu ñun ñi dem nañ uti ko tey ba am ko. ok ba tey dinañ fàttali ñu ngi jàkkaarloog Mouhamed Sambou moom moo jiite coalition bu mag boobu léegi Mouhamed Sambou Espoir 2024. 2024 ñëw na ñu gis aussi jeunesse bi ku ci nekk ñàkk nga li nga xam ne mooy sa espoir ñi jaar ci gaal yi ñi jaar Nicaragua yow loolu boo ko gisee en tant que sénégalais en tant que koo xam ne mi ngi dagaan baan askan lu mu lay def. xanaa am ci njàkkare ndax dañ nekk dëkk boo xam ne lépp a ngi fi. ressources naturelles yaa ngi fi comme ni nga ko waxee sànq. dëkk boo xam ne naaj baa ngi fi. dëkk ba nga xamante ne ni géej baa ngi fi. donc waruñu mën a ñàkk tey. xale yooyu tey ñu proposer leen. ay projet proposer leen programme. yoo xamante ne ni ñoom dinañ ci mën a def formation lu toll ni tey formation professionnelle dama ci yëngu lu bëri. parce que dama bokk ci benn kuréel boo xam ne dañ koy wax coopération bilatérale entre le Sénégal avec la Belgique. ci ay projet yoo xam ne ni ñu jàppale ndaw yi. pour ñoom ñu am xëy dañuy jàppale ndaw yi wala ñu jàppale ñoo xam ne ni fii dañu am yenn organisation yi. pour mën a defar ay centre de formation ak yooyu loolu yëpp luñ ci jublu muy réew ñi ko yor ndaw yi la li ko yor formation professionnelle yi lu ko yor métier yi la ndax métier yooyu li tax xale yi gisuñu ci seen bopp mooy li moo sànq defuñu ci coppite ak réforme yuy permettre xale yi salaire yi ñu mën ko yokku entreprise yi ñi nga xam ne ni ñoom ñooy jël xale yi ñu wàññil leen tamit oyofal leen ñoom li nga xam ne ni dañ ci mën a jël xale yi ba pare inspection de ñi nga xamante ni inspection de travail yi nga xam ne ni ñoom ñoo war a contrôler pour que salaire yi nga xamante ni dañ ko war a fay xale yi ñu fay leen ko ñu yokk niveau de salaire bi ndax salaire bi Mbaye Karim wax dëgg yàlla jéggi na dayoo xam nga dëkk boo xamante ne ni lépp cher ñu ne la salaire minimum bi diggante 70 000 la ba 75 000 loolu doy na waar te war nañu mën a tey ak pétrole bi nga xam ne ni moom moo fi nekk ak xaalis bi nga xam ne ni moom mooy génn ci kuréel yi nga xamante ne ni ñoom ñoo fi nekk maanaam ci port autonome de Dakar ci douane bi état bi fu muy jëlee recette ak exportation ñun lu ñuy def yooyu yëpp ensemble la boo xam ne ni ñoom ñëpp bu ñu leen jàppalee tey dinañ mën a am ay ressources financières pour mën a yokk de niveau de salaire yokk li ñuy wax consommation bi ci au niveau national bu ko defee revenu yi dina gën a mën a yokk koom bi dina gën a jëm kanam. ok ba tey nag ñu ñëw wax ci li nga xam ne moom mooy sa dëkkandoo laa ko mën a tuddee muy Ousmane Sonko ñu jël ko daal di koy dugal ci kaso bi yow en tant que doomu Casamance loolu bi nga ko déggee ni mu la def. waaw xam nga loolu duñu wax sax doomu Casamance dañuy jàpp ni bépp leader politique. tey boo xam ne nii. am na kàddu am na loo xam ne représenté na ko fii ci biir réew mi. ñun lu ñuy wax mooy il faut que ñu dem ci ay compétition yu sell. dëkk pour mu avancer. du Mohamed Sambou moom mooy tax mu avancé du Ousmane Sonko du keneen ak keneen ak keneen ensemble la boo xam ne kenn ku ci ñëw am nga ci sa xalaat am nga li nga yaakaar ni moom moo gën ci Sénégal dañ la war a mën a permettre nga exprimer ko bu ko defee sénégalais yi choisir ndax tey toll nañ ci citoyenneté boo xam ne sénégalais bu nekk mën na évaluer def benn analyse ci programme yi ñuy proposé ci li nga xamante ne ni yow jot nga ko liggéey depuis boobu ba léegi boo ko jébbalee askan bi ñoom dinañ am lu ñu tànnee ki nga xam ne mooy seen njiit kooku nag uuf ñi nga xamante ne ñooñu lay àndal pour que réew mi mën a jëm kanam parrainage yi ñu gis ni am na candidat yu bare xam yoo xam ni moo leen da leen a téewoon ci ay élection ci parrainage ndax ngeen teel ngeen a jóg ci parrainage yi waaw parrainage yi nag ñu ngi ci comme ni ma la ko waxee ñun yàlla dafa def ñu commencé woon liggéey bi bu yàgg amoon ci ay kuréel yoo xam ne nekkoon ak ñoom ñu gis ñu ci terrain bi xam ne liggéey bu ñuy def ni am na solo te ñooñu la ñu nekk di waxtaanal te ñooñu la ñu nekk di jàppale ci liggéey bu ñu nekk di def mu doon nag lu jafe ndax réew mi dañ fi def loo xamante ne ni dañ koy wooyee politique alimentaire maanaam lépp lu ñuy def rek dañ ciy séntu xaalis ak leneen mu doon loo xam ne mooy freiner candidat yi nga xamante ne ni tey ñoom am nañu gis-gis ci Sénégal am nañu yaakaar ni war nañ ko mën a changer ba tax na loolu day nekk loo xam ne ni yow liggéey bi ngay def da koy xaw a yéexal du ko yàq nag ndax képp koo xam ne ni yow yore nga sa projet te wóolu li ngay def askan bi tamit am na ci ñoo xamante ni tey wax dëgg yàlla ñu ngi jàpp ci valeur ak éthique yi nga xamante ne ni ñun Sénégal moom la ñu soxla pour mën a avancer loo réew mi ok ba tey mi ngi noonu kon mën buñ jàppee daal mën na jàpp ni Mohamed Sambou 2024 incha allah le 25 février mooy doon président incha allah rabbi waaw loolu moom am nañ ci yaakaar ndax liggéey bi nga xam ne ni jot nañ ko def te tey sénégalais ñuy waxtaanal ñoom ñëpp ñu ngi ñuy topp di apprécier programme bu ñuy def
di apprécier aussi tournée yi nga xamante ne ni ñu ci la ñu nekk di apprécier aussi programme yi nga xam ne ni proposé nañ ko fii au niveau national di fàttali ni coalition Mohamed Sambou Espoir 2024 mi ngi ci liste 211 ci wàllu parrainage bi képp koo xamante ne nii bëgg nañu jàppale dinañu bàyyi benn message ci numéro téléphone. est-ce que amul numéro waa joxe ko. ak ñi ki nga xamante ne ni. moom mooy toppatoo lépp luy parrainage. ok képp xam ne bëgg nga parrainel Mohamed Sambou Espoir 2024 numéro baa ngi noonu ci suuf woote ci numéro boobu ci suuf bu ko defee nag nga mën a jokkoo koo xam ni di nga mën a parrainel coalition Mohamed Sambou 2024 Mohamed kontaan nañu président. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax. kañ yow mi nga xam ne déplacé wu nga. ñëw ba fii pour mën a am jox ñu occasion pour ñu mën a waxtaan ak Sénégalais yi. yow dañoo yàgg parce que tamit ànd naa ak yow tournée franchement gis naa ni la Sénégalais yi bëggee ni la Sénégalais soppe ak yar geeg teggin gi ak xam-xam gi macha allah foo ko natt wees na ko ñu bàyyi la nga tàggatoo rek. waaw ñu ngi tàggatoo ak Sénégalais yi di leen ñaanal Sénégal ñëpp jàmm. di wax ni réew mi ñun ñoo ko bokk. waaw te warul am xiiroo ak ñaayoo. ndax comme ni ma ko waxee. jafe-jafe yi bëri na trop ndax gouvernement bi ak lépp ñun ñi nga xamante ne ñun bëgg nañ ko muy leader politique boo xam ne am nga yéene pour Sénégal il faut ñu tàppe xol yi il faut que ñun ñëpp ñu doon benn te xam ne Sénégal rek moom moo tax ñun ñëpp ñu war a jóg Sénégal rek a tax ñun ñëpp ñu war a liggéey pour que ñun ñëpp ñu mën a am ndam jërë ngeen jëf kontaan naa trop